jerejeuf magi sante yalla di julli ci yonenti bi fi ma tok tay yalla ma fi toglo parce que tay amna 78 ans ci na la def alors témoignage ci sama élève bo xamni bi mako jangal sey muy Adama Diallo muy le président du conseil départemental de Gossas Adama Diallo yalla dogal na biñ ma affecté Gossas 79-80, là, nous, je m'affecte fille. Je m'affecte à la def. Je suis à l'école. Nous faisons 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 à handicap. Je sais que les gens ont un problème. Je l'ai placé dans le canon. Il dit au tableau, c'est mon fils. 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 C'est respect fils. C'est mon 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 fils. Première phase, éducation physique. Mise en rang. C'est mon fils. C'est mon fils. C'est mon fils. Je suis prêt à me faire. Autant, fixe, repos, attention. Je commence à me faire. Je suis prêt à me faire. Je suis prêt à me faire. Mais je suis forcé à me faire. Parce que Adama Diallo est courageux. Il est un homme. C'est la première phase d'éducation physique. Quand nous parlons, nous sommes dans la classe. Nous commençons sur notre classe. La classe CI, nous avons déjà fait. Mais Dieu m'a dit que je suis placé dans l'école. Je suis parmi mes meilleurs élèves. Si je l'ai interrogé au tableau, si je l'ai dit, je l'ai écouté. Parce que moi, j'ai un doule. Je l'ai écouté. Mais je suis au niveau du tableau. Je l'ai écouté. Mais l'exercice graphique, il a commencé. Je l'ai fait très bien. Il a eu un rêve. Je suis très bien posé encore, discipliné, discipline exemplaire. Là, il était assidu à l'école, il était, régulier et ponctuel. Bon, alors, je suis très bien posé pour ma classe. Je vais me présenter d'abord, Faïki Diop la Toudou. Je suis de Gossas, je suis là, Djangé. Je sais tout aussi, Sante Yalla, je suis là, je suis là. Di rafet lu bax sama dekk diko bëgg diko gëna sopp ndax dekk la bo xamne dekkou jamm la dekkou ay liggéey kat la pour waxtaan ci Adama Diallo nak vraiment du nekkul lu jafé parce que momit fi la défé leppam ndawam ak lepp fi la jàngé école primaire fi la défé école secondaire jogé fi génn dem jàngi di kat Gossas. Ci njangam aussi lepp lo xamne limit war nako xam ci xam xam yalla def na mi nga xamne mom mo jox xam xamal nako ko ba mi ngi muju nek administrateur civil gis ngeen ne def na enam serie a ak serie b def ko bimu ko defé a genn nek na fi adjoint au préfet du département Gossas bimu fi joggé aussi nek na sous préfet Ngelo joggé fa del wat enam def serie a joggé fa jaar ministère des finances jaar à Thiès joggé fa doora ñew élection am mu na daldi bima xamé né dëkkam fi Gossas dëkkam la té ñor biñ ko yor deppawul ak nim ko bëggé té mom aussi yalla def mo am xam xam bo xamné dafa wara ligéyal dëkkam ci la suméku lépp lo xamné moy nékkon tenu administration civile mu tek ko né nak day dugg ci politique. Lolu mi ngi ko tambali en 2012-2013 ñu né dañuy xëccio mairie Gossas parce que ni la gisé won Gossas dafa doyor war trop doy war bo xamné képp ko xamné ki sa xel amna xam xam tuuti wala nga bëgg dëkk bi tuuti bo ñëw ci dëkk bi xool ko dina la wara jaral nga futéku ngir lolu mëna changer lool nak ci la nekké politicien ñu dem élection en 2014 bëggoon mairie Gossas far yalla def aussi acte 3 bi ñëw. Lepp bolo nek ben ñu def élection 2014 yalla def mu gagner département Gossas mais de deux voix mu perte la commune de Gossas
bobu tayit tekkiwul ngembam mi ngi ci ba légui ba ñi préparer élection yi di ñew le 23 janvier 2022 mom mu nek candidat ñu kenn ku nek turam ak santam dañu gërëm ci déplacement bi ngeen def ñew fi pour ñi témoigner ki ñu wara témoigner ni ndax ma ngi ni sangoguma mais téléphone mi ngi mako woyé man dama tek sama bagage mané ni koku mom duma xaar kenn bané kay témoigner ndax ku bëggu ay wajuram la bolé ku bëggu ay mbokk mom nak mbokk nak ñepp képp ko xamné ya nga and ak mom rek mbokam nga ci liggéey mom xamul kuy feñña dédé du and ak feñña du and ak ciuné képp ko xamné liggéey kat nga rek mbokam nga dalay japp ba nga yëkëti nga yaakar ni ki mom ak adam ñoo bok nday ak bay adam man rakam bu jigen la yor mais tay rak buma bokal nday ak bay lama def ñu and fune nak ci liggéey mu xam jambartem administration nu metté ci mom lay ñëkke won ba légui sax mu ngi parce que ngeelo lañu nekkon man ak mom mon a cheminé là-bas 8 ans amuna sax adjoint té mom kessé diko doxal comme nu mu waré ñu jog di daanu adam amul sax au administration def ñuko mais liggéey bi dikoy jox akam bu mu jeex tak lolou la démé ba mu né man ak mom frère fu mi nak jot nak ma dem ko sas parce que nam ko sas ni mu ko gis mu bindo ma bugo vraiment liggéey ko sas manam mom mebeut bu mu am ci mairie ko sas yalla defal ko ci jappelé ko ci bu mu am ci ndam té man mom ri mi rek mom il a les capacités xam nga dañuy wax tay collectivité territoriale ministre xam nga amna ministère arama tay ministère bobu lañ ko warona jox buñ ko joxone ministère bobu 557 communes du Sénégal dina ko yor ci loxom ci ministère balay tok diko gérer comme il le faut comme niko sénégal yi bëggé waxuma la nak mairie ko sas xam ku mëno yor 557 communes ben mairie dula télé département bi gis nga nu mu ko yoré ma sha Allah té bobu buñ ko mayon buntu nu muy liggéey mairie bi lepp lu muy def ci all bi ci yenen commune ba dina ko def fi ci commune ba mais nak xam nañ lutax mu ñu ko jox parce que buñ ko joxé résultat bi mom lañuy wax man serigne mamadou diaw la tuddu ñu gën ma xam ci sultan man may vice président premier vice président conseil départemental bu ko sas le président di monsieur adama diallo secrétaire général au ministère de l'énergie et du pétrole ñu bëggone wax ci relation bi nga xam mom lañ séq ci côté institution nous sommes donc man may premier vice président ñu am bureau bo xamni ya le premier vice président le deuxième vice président et les secrétaires élus mais liggéey bi ñu liggéey ak mom liggéey bu professionnel la ndax réunion yi ñuy def mu wara nek ay session nga xamni mo ëpp ci li ñuy liggéey ak mom ba lañu koy def da fay réunir le bureau ñu waxtaan ci partager ci bañ trouvé ci ben entente bo xamni ñu suñu biir ci bureau bi danañ ci am déggo nga xamni duñ ci réro lolu vraiment façon liggéey la bo xamni ni transparence mënu ko passer au niveau des sessions aussi que nous faisons ci conseil départemental bi bu ñu ñëwé aussi nga xamné conseil chaque fois bu ñu amé conseil conformément aux règles yi nga xamné mo régir les collectivités territoriales muy code des général des collectivités territoriales nga xamné dañ ko jot 15 jours avant bu ñu ñëwé bu ñuy waxtaan ak conseil départemental yi yi nekk ci conseil départemental yi nga xamné 40 lañ fofu aussi da nga fay gis né façon bi président di doxale moy li code bi demandé donc transparence équité ak aussi li nga xamné moy partage kon mom liñu xam ci mom ci gestion collectivité territoriale notamment le département mi ngi koy doxale ni nga xamné non la ko code bi bëggé ah kon koku vraiment liggéey bi mi xam mom lay liggéey ak ñun liggéey bu jaar yoon la tek nako ci yoon
Donc lool mo waral le département de Gossas parmi les 42 départements du Sénégal mu classé 6e en terme de performance. Donc lolou yakarna liguey la bo xamné ni vraiment président technoko ci yone ci natango ñi nga xamné ñoy conseil départemental bi ak le bureau lool mom wax deug yalla mën nañ ko sédé ci mom mu nek aussi ko comprendre le principe de l'acte 3 de la décentralisation. Bon yakarna tay bo doon jël Sénégal ci ñi nga xamné comprendre le principe de l'acte 3 de la décentralisation yakarna mom bokku na ci ñiko comprendre motax tay bo jëlé le département de Gossas ci côté réalisation ci département bi def dans toutes les 6 communes Colobane Mbar Diané Gossas Wadiour Patar vraiment def na réalisation yu am solo yo xamni ci département bi ba ila yowmidi ni le président du conseil départemental toute son équipe vraiment marqué na empreintam assalamu alaykum ma ngi lay di nuyu ñu ñep seen tour ak seen sante babu ci won équipe ma ngi leen di jaajeufal bu baaxa baax tay nak bëss ko ngeen ma laaje ci adama dina sa wax avant ça sa mu présenté wu sa man la nday soxna diallo man da wax ni sax famille bi man ma ci gëna doon mak ndaw parce que Ousmane Diallo kessa la ci bak mais sama digënté ak adama sama ko doon wax fi ba suba duma paré te bëss bu discours bi bëss bu yagge rek bo moytu ma joy te bëgguma joy waaw mag ju fonku ay rakam bëgg magam topato ko sagal ko jappalé ko yërem ko wir ko jappalé ko lamuy defal magam loolu lay defal ay rakam ñun de xifuñu maruñu taxawuñu fenn tamit yalla ak mom yalla ak magam yalla ak ñoom ñëpp diko ñaanal yalla fu mu bëgg yegg mo boko xam yalla nako fa borom bi yegg ci barke sayyidina muhammad ko tar nañ torom nak rek ma ngi tuddu Elhaji Ibrahim Matiam ñu gën ma xam ci si Baye Thiam may secrétaire général bu conseil départemental bu Gossas waaw sur le candidat à Arama Diallo nak mën na ci wax sédd yu bari quoi ndax wax tak yalla buñ waxé jang wax tak yalla mom jang na yaakhna lolu Gossas sax légui jeur wax sur parcoursam ñep xam nañ ko buñ sédd aussi mën nañ wax aussi ngoura comme ngoura la quoi vraiment gis li fi ne Gossas xamna ni ñu géré commune bi doxul lo motax mu tek mbubu administrateur civil am fele ñi ñew dugg ci politique non aussi ci yenen ak yenen non la ci mel vraiment même réalisation yi wax ci département bi yépp du ci bari yu mel non moko indi quoi benen aussi buñu mëna séss bo mo duñu wax amna aussi le sens de l'écoute ak le sens du partage li mu jang bo ñëw di wax mom da lay déggu parce que ñu ñaan lu wara di wax xel du doy mën nga wax lo xamne mëna ci jërëño waye aussi ak lu mu dum démé dal mom so wax dal gëna la déggu après mom dal loñu sens d'écoute bobu da am nako mbax mom aussi na def nako lool mom sédé la sédé bu Gossas yu bari mëna sédé la motax yëngum ci walu social kenn du ko natable day def man dal yu amna seet yu bari mais dal dik fi tud dal mom day xaw wolof di wax nan waxu gilam xajul ci pantere do wax deug yalla ñamar gi woné ci département bi buñ ko joxé yow niveau da commune de Gossas wax deug yalla mom du yag tout Gossas sans ma tejé dal moy di xox Gossas né adama war lañ gëna bëgg commune de Gossas gëna bëgg bi wessuul le 23 janvier bi di ñew ngeen ñi dama ko dal mëno dëkk Gossas juddo Gossas ma ngi ko xaj yaro fi keneen ku dëkk Gossas aussi di ko gëna bëgg Arama Diallo lim def ni dafa war ñëpp mais konku mo futé ko ne mom la nangu na porte lepp kon bok nos nako ci doomu Gossas ci jappalé bu le soir du 23 janvier 2022 li fi né ci mur mën ko téggé une benen équipe municipale bu bess mëna liggéeyal pour Gossas gëna jëm kanam assalamualaikum mbokk yi maa ngi nuyu kenn ku nekk si turam ak santam di nuyu ñëpp di sant di gërëm nag yéen ñëpp ñi fi teew yéen nag da ngeen ñoo bett waaye bu ngeen ñu bettul woon mbir mi daw noonu demee nii tax kon du man kese ngeen fi fekk di ngeen fi fekk ñeneen tey nag da ngeen a ñëw ci pour ñu waxal leen ci mbiri aadama waaye balaa ñoo wax aadama nag dañuy sant suñu ñaari waajur ba pare
ñaanal suñu wayjul bu goor wa fam nek yalla suuf ko yof ci kaw di ñaanal nak suñu khalifa muy Ali Diallo bu mané Mamadou sax tax ñun Mamadou lañu wax way Ali Diallo ko ñepp xamé ndax bu peccum lire nexé ndey ja tey ci mbag ya tay bu arama melé ni yalla ak moma tax kon nak ñukoy sante di bu gëreum diko ñaanal yalla momi lim man yalla mën teewel liko upp adama nak suñu sédé ci mom du mëna sori ndax adama ñun duñ mënuñu ko gëreum dañ koy bayé ak yalla yalla mi yor fay yalla ko yalla fayal ndax té adama demb ak adama tay yépp changement amu ci man en 79 la judd ané bobu la adama def ci té bama juddo ci ba tay fekk ci fi ba tay mu nek ak ñun gisunu ci mom changement ni mu mel ci ñun lañu tay gi buma gisé tay gi day dafa na tay la judd man tay boko néwon ané bi nga dugg école sapp na la ané bi tay ba bi juddo bobu la dugg école gisuma ci mom ben changement maangi fi di sey té sama dara manké wut sama yaay aussi nonu kenen ak sama yaay mom yamaluko ken motax adama kuko xaar yit da ngay sodd waye do ko mësa gis muy tardé ndax doom ju ndeyam gëreum la ku bayam ñaanal ku magam bi di Ali Diallo ñaanal ñun tamen ñu teggu ci ñun dal adama mom suñu wax du mëna soru ci mom tout rek la lañ ci waxal ci manam ci nim ñu bëgge nim ñu fonké ba ané bi may sey dafa joy xacc na man bu dul won jigen day sey kon day du genn kër gi xam nga de lolou bëggel motax mu téfon lolou wa té bama né damay dem ñu jappal ma bis né damay dem dafa né sama yaay man dal 8 ans la nday am commencé dugg ci wañu ndax man may sama taw yaay bi jigen man ñom bima leen fi féké araw mi ngi sok mi ngi wal en tant que même limu doon handicapé da daan sok da daan woli da daan rang robina xadingom da daan jangi ba wacc midi togg aj paré gontu dem xam nga né lolou té lolou mo mënon ti yaayam demb ba tay luko raw la ma tay gi bu togon fi yaayam ne ko arama jugal defal ma nangam du ci tek baat ñun ñi aussi di ay rakam aussi non yamale wuñu ay ak kenn politique changé wuko ni mu melone demb ak barki demb non nak la mel ci ñun ba tay ci kon nak ñun dañ koy ñaanal yalla rek lepp li nga xamantene ni ni ko mën koy yotu yalla te yalla nako jot te muy njiglayam di njiglayu njabotam di suñu njiglay ñun tamit ndax njiglayam kat moy suñu njiglay te jammam moy suñu jamm ñun dal ñu koy gëreum diko sante diko ñaanal yalla adama da mënuma wax ci mom suma ne damay wax ci mom it damay wax lo xamantene ni diko lu mënta wey la mënuma wax ci mom bañ na ko ba duma ko wax samay problème daf may gis rek mu xam carrément ni ndey mi amna ben jour dama tassé mom fi ci téré rek bam yeggé rek dafa attaquer sama yaay ne ko ndey lan moko dal ndax dafa jeex xam nga ki lay xol xamné yow mi da nga jeex wala yow mi dara dala dal koku mu ngi la soral xamné ni nga melone dem xamné nga mel tay adama dal man duma ko tok fi nan adama ni wala adama ni ndax mënuma ko suma né dama fi wax ci momit fi ba suba duma paré motax nak dama koy ñaanal yalla rek wa man dal lool rek la man ci mom dama koy ñaanal yalla dal hande goto fof sa jamma sa ñolama hande kala mo bi da adama fa dogal goto fof manam ina yidi wede o ko bi adama wala o ko minum adama wala o ko mawnum adama dum non minen hande so allah hukki amet bandirado gorko baado non min jattat allah nalaado mum min ñett jehnaabe amen aussi parce que dum do fof ko jehnaabe moccu be mbadi dum parce que se tawi no jehnaabe amen wonna baado den adama so yidi moccu den wawata moccuti kono tawno o tawi ko moccu afo yum mako ari moji kam ko aussi waay tan ko fawa de hen dum non minen dako yetter Allah minen dans la famille famille amen minen ala o moji wala o bara minen fof ko goto adama so hali ko d'accord ali so hali ko d'accord hay ko da Ousmane Diallo buri fam do so hali ko d'accord minen min gala on probleme ye dans la famille dal mom ko jam tan woni do en etel la dum non min nyaagam sama Allah moji tan yo Allah wadan ma jam wadan ma sutura day da teddu nga assalam adama lima xam ci mom bari na lol nak way na lañ ci wax tout nak ci mom sama rak la sama xarit la yag nañ ma ak mom te xale bu yaru la xale bu bax la xale bu meuna wax deug la yit nak man li tax ma bëgg ko moy wax ko deug la te man wax ko deug la man mom suma gisee ku meuna wax deug ci deug daf may neex lolo tax mu sax ma lolo tax it nak ma am fu ma fété fu ma ko fété mom mu am fu ma fété gossal gi mu bëgg tamit aussi mi ngi fi wone ay mbirëm ba tax ñu bari nak ñu ngi top ci ginaawam parce que mom moko wote moko wone la ci teggu moy xalé bu djublu xalé bu bëgg gossal la ko am ambition ci gossal la kon déjà man ma gisé ko bëgg gossal dama koy bëgg ndax man gossal la am ku ko am ku baax bu ko dëkk bi amé
am ko baax ko nango liggey am ko xam liggey amit ko xamni soxlaalu ko sax dara ndax mom ñu am doyna ko sekk ci limu wone ci lima gis ci mom xamna dal ah man ma ngoy ñaanal guddu fal ak wër gu yaram diko ñaanal bo dem julit dañ xamé ne ñu jappalé nak ko ci yeen jeunesse bi jappalé len ko te japp ko ndax bo len ko jappalé fu mu jëm yobali len man nak lima xam moy and ak nit ki so dara feñe mu man la ja bolé waye bo dé and ak nit lu feñ mu fété wo ba mu jox ay ñeñam du loxol man mom koku bu and déssé ci man dootuma and ak mom adama nak anduma ak mom ngir intérêt anduma ak mom pour mu dima jox anduma ak mom intérêt anduma ak mom pour mu dima jox xamna dal goné gu am ambition la ci gonal motax ma and ak mom motax ma bëgg ko xamna dal fu jëm jëlé ma fa mak sama njabot ak sama waakër ma ngi ci mom tay ma ngi ci mom ëlëk tay awma ci len lu may ragal nak awma ci len lu may delu ginaaw ko adama jëm na ma fa jëmé fu mëna togal fa lay tok fu mëna tok nañ dem ma and ak mom diko bax quoi diko am vision ci département bi ak ci commune bi yépp ñun li ñuy wax ci mom bari wul parce que tay buñu fi nekké di wax dañuy ci lañuy fanan liñ xam dal en tout cas ku bax la ku mëna dimbalé waté la ku def social la limi def momit duko wax yu bari da koy def social mais duko wax wax deug yalla ñukoy ñaanal yalla population gossas ak département bi yef voter ko ñu gagner commune bi ak département bi largement adama la bis bu nga xamné tay fal nga tay maire gossas li nga xamné moy li nga xamné moy gënt ñun ndax ko xamné soxlu wu salaire maire bi motax mu né motax moy ñu laat maire bi ndax ñepp xamné ni salaire maire ak salaire conseil départemental wuté nañ sou señon day ñew gossas fi liggéeyu dëkk bi ndax amna xam xam bi amna compétence mëna nako man mom ci sama côté dama koy remercier bu baakha baax parce que jappalé na ma té gis na né mu ngi jappalé jeune tamit ndax té limay wax rek nan nit ki nga koy may jël chaque jour la jangal ko ni ñi nappé mo ëpp solo té adama dalay jël duggal la nga def formation so paré même su fekké attestation la dina ko am té lool non aussi tamit mu na la servir man mu na témoigner lool parce que Odez def na fa formation entrepreneuriat Odez def na fa formation informatique amna sama projet de me proposer len ko ñu jappalé ma ci ba yaaga def tay ñu financer ma projet bi ni té lool nonu loxo arama jëm ci parce que appui bi yëpp mom la tay su ko neexon mu ñew duggal ko ñom asan wax ko ko mu ne ah non amu problème té xolu ndax man faral na ko wala man faralu mako mom xol na ne fi Odez la jeune yi mo leen taxaw jox ma jël sama projet yobbu ko fa mu jappalé ma gaay financer ma tay matériel yi nekk ni ma ngi ci liggéey bobu non adam aussi tamit di soutenir ay jeunes ño xamantene ci ni dañoo am seen métier amuñu ay machine mu leen di jappalé di leen jëndal ay machine ndax nit ki dama jaxé né su amé métier amul ay machine tay nga jëndal ko ay machine koku non di jappalé nga ko mo gën ki nga xamantene ci ni amé métier amul ay machine nga jël ben dëng wala ben 5 di ko may c'est ay minute la koy lek mu jeex man de personnellement man tay nga jëndal ma ben machine bu 100000 francs moo gënal nga yëkëti 25000 tay may mako suba nga mayaat ma 25000 ndax 25000 yoy non day jiya te machine bu 100000 francs bobu non mu na ci liggéey ay 25000 yu bari bari kon mom franchement parler ma ngi koy ñaanal limu bëgg ci politique limu bëgg yegg yalla nako fa yalla yeggal adama da limu yott yalla nako ko yalla jott rek ndax na du fekke ne jot na ci mom sab yalla dina defal dëkk bi man nak neex yalla mom mom lay sanni ko yalla dogalé ci jamm yalla na gëné ci jamm ci carte nu yalla xana bëgg adama rek ba mu jeex adama sama bu doomi baay la jo xamne dafa baax ma diko ñaanal yalla li muy yott ci dëkk bi yalla nako yalla tek ci loxom ndax ñun sonnan tay na marché baangi ni amuñu gardeñ amuñu buntu yu baax amuñu fi dara dëkk bi ñun gisuñu ci niñ fi liggéey ñu gisuñu ci suñu bop ñi ñaanal yalla adama diallo yalla nako yalla may ndam ci dëkk bi ca kaw ca kanam rek tañ fekke ko total ko bu boba dana neex ci ñaanal suñu président adama diallo ñu bëgg ko nak ñun wa baxa lool ba gu seen ñu bëgg ko limuy def ci dëkk bi motax ñu bëgg ko wa ñun nak ñuy jappalé baba ciun rek te yalla tax ndax adama bëgg nañ ko lool ndax yaram ak tejginam ak limuy def ci dëkk bi wa ñun wa ciun nak jappalé nañ baax ñu jappalé nañ ko dawu ni ci res nak ñu koy ñaanal ci katanu yalla ñi mu yott yalla nako yalla may di ñaan nak ñu dugg ci bismillahir rahmanir rahim egg la alhamdulillah rabbil alamin di ñaan yalla nak li ñu ñaan yalla bala 1h ñu ñu ko ni adama diallo ci kaw ñu tek ko ci mairie Gossas non lañu ñaan yalla parce que nak Gossas dafa soxla changement ku dugg ci bir marché ba xamna ñom soxla nañ changement
li fi daanu bari na ci yemu ci dara buntu marché yang bu guddé jotté dañ koy mur ak ay xéer pour teus ko kon xam nga ñun li ñu soxla ci gossage tamit bari na il faut ñu défar gossage il faut changement tamit parce que changement dañ ko soxla ci fép rawati na ñun wa gossage kon ñu ngi ñaan yalla adama diallo li ñuy ñaan yalla na la ko suñu borom défal nga tek ko ci sa loxo nga togal ni fi ci mairie bi nak ligéyal ñu ko sa parce que ñun ko sa rek mo ñor fenn ñoru soxla wuñu lenn lu ko sa parce que ñun ko sa film dekk fi lañ dund fi lañ yaro fi lañ yéwo kon ñun amuñu lu ko sa yalla na yalla def jamm defal ko ñepp ñepp fekk lepp yalla buñu seddel dara ci ginnaw kenn di rafet lu ci li nga xamanteni ni mom ngeen di dox di ko wut ci fi ci tay gi ci man ndox bi ngeen dalé ci man ci dalukaay ba ngeen dal fi ni man suma sédé ci Adama Diallo suma commencé fi ba suba duma paré ndax man ay réalisation Adama Diallo mënuma ko wax lepp bamu jeex tak fi ngeen ma fekk ni légui ma tok ni légui légui xaaliss bi ci sama téléphone jëlaguma ko dafa am ben malade buma wara fekk ni légui faté té Adama momako yoni Adama ma ngi fajj malade Adama ma ngi fay courant yi Adama ma ngi fay ndox yi ah lu nekk Adama Diallo mu ngi koy def ci gossage mënuma ko wax li Adama li def mënuma ko wax xana kay damay jema feddali sama tender rek fassiyene ñaanal Adama Diallo li mu djublu yalla nako ci suñu borom bi may ndam li mu bëgg ci département bi ak commune gossage bi surtout ma commune gossage bi puisque nak département bi la mom mais limuy def ci tepp commune bi kenn xamul nu mu toll puisque mënuñu ko wax kon Adama Diallo fo mu djublu yalla na fa yow yalla djublu li mu bëgg ci commune gossage yalla nako ko suñu borom bi defal ci bak sayyidina mohammed contane nañ trop ci mom machallah mon président conseil départemental ak futur maire commune de Gossas Adama Diallo yene ngi dox di wax ci ku bax ci ku bëgg dëkkam ak ko xamni ni bëgg na askanam aussi am ni waji man nak man ak mom ñu leen ci à 100% peut-être mësu na gis wala mësu na gis koku bayama ci xel xamna ne nit ku bax la te nit ku bëgg dëkkam diko ñaanal nak mom su fekke ne lim bëgg ci dëkk bi mi ngi ci xolam yalla nako ci yalla jotale fekke ne mom askan mi moko gënal bopam yalla nako yalla jotale ci dëkk bi té diko ñaax aussi bon suñ ko joxé dëkk bi na fatali ko ndaw ñi parce que mo upp solo ndaw ñi amu liggéey sonu nañ surtout goor ñi bari nañ boy dañuy taxawal amu ben liggéey na leen jappalé defal leen lo xamni ni ku ci nekk da nga ci mëna gis sa bop ëlëk ñun loolu lañ ko dooyé ne soxla ko xamni ni manam da ngay wax say wax su suba nga ñew def leneen ñu soxla ñu lool ta adama am nañ ci mom yaakaar am nañ ci mom yaakaar vraiment am nañ ci mom yaakaar bu baaxa baaxa baax te ko ñaanal yalla aussi bon limi yoru yalla ci jot limi yoru yalla ci jot ci ci bark sidina muhammad ñun teer yi pour mu bay ñu xel so ko gaay ñun son nañ trop vraiment son nañ gaay dañ ñew fi di ñu sonal ci potenti ci place yi lune day genn ñew du sonal ñu koy ñaan bu ko yalla joxe ndomal tank li mu bëgg nañu fatali ko ñun téré bu baaxa baaxa baax surtout ça dañu fatali ko ñun téré té jappalé ñu bu baaxa baaxa baax parce que tamit bon chambre de métier ñu ñuy jappalé dëgg la mais tamit doyul bu ñëwé mom na ci gëna tek tankam gën ñu appuyé parce que lottu ñu soxla nañ ko ci mom té am nañ ci yaakaar rek ci mom am nañ gëm nañ ni bu ñëwé dina ko def man bu mi masal Adama Diallo ñu ko jox bu mi masal ci Adama Diallo lañ ko jël mo ñu ko jox hôtesse ñu hôtesse ko ñun jigen président ñun dañu bokk conseil départemental may conseil départemental di présidente commission des finances mo meuna cédé ndax ñok moma and di liguey ci budget mo meuna cédé ni dougal na ci hôpital bi ci bloc opératoire bi plus de 13 millions seeni jonn mën na ko témoigner ak bop mu fop secours aux indigents ku ne xam na ni secours aux indigents pour dimbali sa njabota tax adama ci conseiller mi lay jëkke conseiller mi ñoy jëk am soukër ñoy jëk taxaw tay def session bo xamni daf koy jappelé ko ay conseiller muy événement bu ne Adama sédélé na fi 90 glucomètres nga xam ni mooy appareil bi nga xam ni moom la personne diabétique yi di utiliser Adama
jënd na photocopieuse joxé ko lycée Koloban Gossas Mbar Adama def na réparation fi ak construction des classes ci lycée Kharkan Adama def na subventionné na karaté kadi ak patanki suma bëggé lim damay joom parce que limu ki dama bëgg toujours dégg ñuy wax Gossas Adama def fi dara Adama def na Adama limu def yépp ku ko lim Gossas vraiment saxol bi gis na étudiant yi 1 million la leen daan jox subventionné na 1 million 700 rennes kon nak suma bëggé lim lepp damay joom waye maangi serré li pour wone ni yonné na aussi indil na leen légui ben clim ci morgu yaayé pour ñu war ko installer Adama nak ñun niñu gis muy liggé bayiwul kenn dafa social social bobu nak mo am doole ci Gossas motax xalé jeune ñepp lekkelo and pour taxawal Adama ñu am changement bo xamni dinañ ko def bu ëllëgé wax dëgg yalla ñu koy ñaanal ndax mu mëna fay retraité yi ndax ñu retraité yi sonn nañ lool assalamu alaykum kenn gune ma ngi lay nuyu sa tour ak sa sante di jull ci yalla ak yonent bi barke borom Touba barke cheikh Ibrahima man Adama Diallo la no buuma laquma yag na sama doom kon bama nek ma yore yaay Adama da Diallo yi ma len jitté dama ko ñaanal rek fim bëgg ek yalla nako fa yalla ek fum taral loxom yalla nako fa yalla Serigne Touba tek barke Serigne Touba barke barke Cheikh Ibrahima lool rek la koy ñaan fal bu guddu and ak guddu rafet te lu am lu nek yalla doon diglay ci yar sama yaakar nak man ci lima koy wax barke Cheikh Ibrahima ma ko xamal ne inshallah rabbi ligam neex na yalla borom jaam yi kuy nguur gu bok yalla day jeex ku jeexal da ngay ram sa morom jeul bu jeele yalla lay diglay te dama ko dana jeul te bu jeele yalla lay diglay barke Serigne Touba ma adama moy deere moy bi bari ba ci giir dara bo ta do mu dem bo ba sunu mu dem moy bari ba ci giir mbartal bo ba te mu dem bo ba sunu mu dem do am ju yaay jaba yeene ko jamm bo ba yeene wol jamm yaay xam yeene ko jamm moy adama jalla bu ko yeene jamm yaay dem bu ko yeene wol jamm yaay ko adama bu ko yeene jamm nako yalla tek ta kaw lamu yotu yalla nako ko yalla yombalal yalla defal ko jam yalla defal ko salam yalla nako yalla yombalal limuy beug ci dara ge yonenti damuy wërse gam xéewale bi mu and ak ñepp adama yalla nako yalla yëkëti jallo jëri téral na bur téral baar wala téral nañu mu andal ku mu ma fël téral na la téral nay mamam téral nay ndayam téral nay leppam adama jalla yalla yëkëti ku banena juma ci wa war jaggu du Touba ja ci dara ge yonenti bi sallallahu alayhi wasallam limu yotu yalla nako yalla yombalal wa salam ku ko yeneewul jamm nak yaay xam day dem rek sa kaw ku yalla yëkëti mom jal bu yalla jal boko jalé mu jal jali boko jël mu jal jal nam ko jal mu jëm sa kaw moy deug sax boko jalé mu jal jali boko jëlul mu jam nam ko jal mu ék sa kaw moy deug wala dé ha waaw adama ku ko yobbu mu dem ku ko yobbu mu dem nam ko yobbu merci yalla nako yalla yombalal lu mbëgg assalamualaikum mbokk Gossas mala modou kan ni ma xamé ma ci modou gana président jakarta xamma bëgg nañ changement ñun joy nañ ko fune mënu ñoko am té ki ni ñu wax Adama Diallo bëgg jël dëkk bi yalla nako yalla may ndam mu jël dëkk bi ndax dëkk bi am changement bala ma bëgg dé rek ku fi jaar do fi def dara way ki ñëw mom yalla nako yalla may ndam muñ ko ñoon nak dina jël dëkk bi bu jëlé dëkk bi nak ñu mëna gis suñ bokk suñ borom mo reuy parce que ñun son nañ torop mënu ñoo préparer ba wa ku ñëw ak li ngay wax bu ngay ñëwé na dina def li du ko def du ngay ñëw nak nañ ko xalal yoonu mu ñëw ni ñaan dal mom na jël ndam lek jam ak salam waaw vraiment li content nañ te buñ ko ñëw nak dina gagne ñu jappalé ñu gagne jël dëgg bi yor ko ci ñu loxo avancé ak jam liggéey ñu am usine wala leneen ak leneen ñu am ko dëgg bi amul usine 22 heures nit ñi tedd ba paré xolal ñok ramal
buñ waxé rek ñu né mudeuy mudeuy deful dara liggéey wacc waaw duñ toñ kenn bu ñom ñoo ñuy toñ ba paré ki fi nek amul ñu bénn jarign buñ ko ñom dal mom ara dañu jël dëgg ndam mo mëna am auto yu bëss di liggéey man xam nga né sa wër la liggéey yu ma dara kenn na kenn dañu sa wër la yor fer même yor lepp mëna liggéey xam suñ koy dégg waye ku fi nek xamul dara légui nañ baye adamu jël dëgg bék jaam ak salam ndax ñu mëna lek nak ba suuf waaw lek ay xar def lepp parce que mom xamna né mom dinañu dimbal waye ke fi nek amul ñu jarign 11 heures la fi nek yalla nako yalla moy ndam la yeah west west this is your boy gas mask up ghost aka band brain yeah respect à tout le monde gaay ñu ngi leen di bëggé bu baax bon tay nak gaayen ki ci ki ñuy wax lo mom dafa doon ko xamanteni ni vraiment nit ku exceptionnel la muy le président Adama Diallo doon ko xamanteni ni ku ñepp naw lola doon suma xarit man en personne man gasmas té li gaay xamul affaire de politique ak détail yoy bolé wuñu dafa doon nit ku positif xam nga parce que ñun yag nañ ci sayet bi def nañ fi lu né xamanteni ñok ñepp mais mom daf ñu respecter ben daf ñu jox ben respect bo xamanteni ni vraiment c'est à saluer quoi mo waral tay xam nga lim job ci ñun rek au retour lool lañ ko fay donc di wax wa gossas xam nga ngeen jappalé ko té man gasmas en tant que artiste rappeur ma lay ni assurer ni bu ngeen ko joxé dëkk bi inshallah seen xol dina sédd waaw en tout cas ñu ngi koy ñaanal jamm lim bëgg yépp yalla nako yalla défal ñu ngi ci ginaawam ñu ngi ci kanam parce que gossas mo ñu ñor té mom gossas kessé moko ñor et puis mu ngi dem Dakar fépp ci aduna bi di ñu représenter di ñu sagal di ñu sigil donc yalla nako yalla défal jamm défal ko famem ak mbolé mu julit one love artiste gossas yépp ñu ngi lay bëggé di la ziar di la ñaanal jamm parce que ñun yaw lañu gisé gum kenn ci autorité dëkk bi mu mësa yor discours wax ba tudduñu ci ñun artiste rappeur yi mësuñu ñoo faara mësuñu ci def dara yow yaa ñu déga jox suñu gëdd donc ñuit ñu ngi lay respecter waat di la ko dello di la ñaanal yalla xamna gën dina ci am ay éclaircissement yu mu joxe parce que waaw lu baax mom lu baax rek la quoi té ku ko gis xam ko aussi one love ada west west salam alaykum gaay di bëggé di xiar ñep it's your boy Gentra aka the lyrical the master aka Dofu Gossas aka the new represent luñu mom so tay nak mom ak mbekté lañuy waxé ni ak xol xam nga freedom so dañ ñu waxlo ci ko xamné dafa important suñu life moy kan le président Adama Diallo et comme niko Gasmas waxé rek wax ji jarulon so muy gudd comme tay waxna lepp mais juste du ñaax ñu apporter suñu pierre ci édifice bi moy nit ko xamné ku bax la ñu luñ ko xamal lim ñu won nit ku correcté la ko am ambition pour gossas la ko xamne gem na gossas te gossas jaral nako lune comme koko nonu boko amé yaakar naane fierté la wara doon fierté carrément te dañuy wo kep ko dekk gossas nga ñew jappalé président Adama Diallo ndax limi def pour ñun la ñun deug la ay artiste ay rappeur lañ mais nekku luñ fi kenn ñun ku gem gossas lañ gem te ñun gis nañu mom da like dafa love gossas comme ni nga gas waxe ñu nekk nañ fi tant d'années amul ku mësa falé rappeur yi anti guillemets ay fou ay crazy lañu défon saw mom bam ñëwé loolu yëpp dafa deñ day def discours waxtu du rappeur yi fu mënti nekk ci gossage wala fu mënti genn gossage lay téwal comme genre ñi ñu mel nonu yombu ñu am en tout cas gatché ngala mo Adama Diallo té diko wax né tamit doyut lu mëna gëna def lu mëna gëna def da kuy défar gossage kuy défar sa dëkk yeah yalla mo lay fay of course dañ koy gëna conseiller mu gëna job wa gossas tamit bo len amé ko xamné da ñëw pour di len jappalé ngir yalla délo len ko love ndax we recognize nit ñi tay garabam président Adama Diallo en tout cas merci beaucoup lañ la mëna wax mag Adama dañu bok bo né gor gui yoro Diallo ak Alhaji Abdoulaye Ngom suma mam kon li ngeen may laaj xamna ci lu bare waye li jitu manam moy fimu soxiko ndax nit bu fekke ne ñaari gor ñoo lu jur nga wëlbeetiku ñettel leen loola lepp lo xamne ci aduna nek na ca gison nan ko ci mom ca ba muy dor ndax adama dina ma setan suma mam fat ndjay la nga xamne ay baat ci ñu japp lo xamne boba tout tank la dan ko wax digënté mak mom moko ñëkk ne ko di nga sol ëpp tani yalla mi dara tewul tay dem na bam doon adjoint préfecture bu Gossas yalla di dox mu joggé fa doon sous préfet bu Ngelu kon defé na né soxna sosa lam ko doon wax
gis gisu mag la waye nak muy nit ku am jom li am solo ci aduna moy nit ku am jom buñu la doon wax jaar jaaru adama amna lu bari lo xamne dinañ len ko netali waye dina len ci may anecdote bu ndaw ci ñu xamul adama adama bi mu gëne doon tu tank ak li nga xamne natt la bu ko yalla sun borom def amna genn kilifa gu bax ab shérif muson na ñew seen kër fekk adama ak wayjuram ci biir neeg bi boba ñom ali ñom ngom yenen tout tank yépp jangi nan mu leen ki lutax jangi wut wayjuram wa ne manam dama ko yeureum ci doxine wek ak école ba dafa sori xam nga lam ko ca tegal kilifa gi dané ko ki ngay téyé fi jamono dana dem ba mbollem ñe jangi dana leen fété kaw té mo leen di dimbalé ëlëk koku anecdote bu may wa ko sas la ma ci jëmmé adama diallo wayé nak moy nit ku courage nit ku am jom ku am ful ku xam lim bëgg ku am fit ndax it amna lo xamné ci aduna bu ko nit sañé manam fité koy may moy nit ku am fit la c'est un homme de défi koko yalla diko dimbalé bam don contrôleur régional manam au ministère de l'économie et du finance yalla di dox mu donat contrôleur de la région de Thiès yalla di dox bam don tay le premier président du conseil départemental de Gossas mom la ko yalla jaglél té defena né lolu histoire dañ ko bind mu nek ci anal yi yalla di dox tay ci njambaram ak fulam ak faydam yalla di dox tay bam don le secrétaire général du ministre de l'énergie et du pétrole kon tay bu yoto li ñun sunum xel dana dal bismillahir rahmanir rahim may commencé bismillahir rahmanir rahim diko égalé am alhamdullah rabbil alamin bama santé yalla julli ci yonent bu tedd bi di sante sama ñaari wajur may sante bayoro diallo mi juro adama yalla yalla lokku leeram may ko mu fek ak ngabotam may sante ya malado aji malado mom tam ku bax la ndey ju bax la ndax bu ne diw baxna ñu na ndax mbokk ya ko wax te man adama mon na ci séraluma leer ndax juroom fukki at amna ko gossas fekko fi mok yaam amuñu ben changement ci man amul ben changement ci mom ngeelo la ko ñeuka fek mu teral ma mok ay soxnam yaayam lu muy def ak ndey bam bi taw de nan wo len njaay geewelu adama mbayar bu bañ nan ko ba mbayar lan may woy di sante ali diallo mi taw lekku dara bañu te dafa bëgg ali diallo mi taw ndax bo gisatul sa way sa tawu bay moy sa bay te respecte na bay tawu bayam respecte na yaayam dem na ba fekk ko finance muy caisse mu teral ma fa sagal ma fa ma demat ba fouta fekk ko fa ci ay bokkam yeb mu sagal ma teral ma ndax dene bu ne diw baxna ñu neen bokk ya ko wax te sama tukku lo toro be bi amut ben changement ni melone rek la mel sansé wu dara adama soko né adama muné la labbay ka nga né ko li la bëgg muné xaaral ma coupé woté té lam lay wax dara du ci deñ kon nak ñuy ñaan ci yalla di julli ci yonent bu tedd bi li musum yalla nako ko yalla jox ndax ku bëgg gossas la ku bëgg dëkk bi té bëgg na changement gossas ndax gossas ni mu mel neexu ko suko neexoon mu toog waye dafa bëgg gossas bëgg changement gossas bëgg dimbalé nit ñi té yalla tax té day def té yalla tax lu lay liggé nako ci départemental bi man ci lu may lay dem di dem ak dik muy sérère yi muy poli muy ndiago yi muy tukulor bi ko wax ñu ne tukulor bi ko wax ñu ne tukulor ba départemental bi fep ndax dama wër Sénégal ko wax ñu ne adama lan xam commune bi barki dembo ndjay su ngeen ñewon ci meeting bi ngeen xamne adama fi ne su ngeen newon ngeen xamne adama fi ne ci meeting bi mom kay yel nañu yalla defal jam mayñu jam mayñu wër ak wër la teyena njabotam gi xifuñu maruñu
raflé wuñu dina tok ay fan sax du gis yaaya mu ne ay ana baba mu ñew rek ñu ciut ne ay nit ñoo may xaar bëgg da janni kenn bëgg da gëdd kenn lu moy japp aveniro gossas su ngeen ñewon suñu meeting bi ngeen xamne coalition bu mag la yor bu maga la yor ñu ngi koy ñaanal maire bi yalla nako yalla def lu gën ci mom mu jël ko man dama xam lu muy dugg soow di yaay cheikh di seenu geewel yalla nako yalla may ndam may ñu fanu gud may ñu wër ak wër la japp na rakam jappi magam japp na yaayam amna ngeerumul bayam ba xey ba bayam xey laqku yalla nako yalla defal jam ndax sama borom keur ge ma ak moma fi ne amuñu ay doom yu goor waye lum ñew ni ya laaj man xiwfuma raflewuma maruma de li liggey nak yalla da ko santane yonet bi waye luma bëgg dama koy defal ma ngi koy ñaan yalla nako yalla defal jam defal lu ko gën ci mom di gëreum Macky Sall mu gëss sama président conseil départemental all bi yépp ñé nan mom la tukulo toro be ar racine adama sagal sande budé taxatedd ken du la yërem téral sa bay taxé budé taxatedd ken du la yërem sagal sande budé taxatedd ken du la yërem sagal sa bay budé taxatedd ken du la yërem séré nak dané Marem Faisal sere la dana ñumatu nu seydan do ngi mbin ta haji taw ke mako manam wërënteb jeeg ci kër ñu ne bal doom ya mag taw ya mag yalla nako yalla téral sagal bi ma sagal ak téral bi ma téral bur yalla may fël wa salam sant na lim gërem na leen yalla na leen yalla defal jam je me présente je m'appelle Mada Ndjay bi soxna ci Adama Diallo président conseil départemental bu Gossas futur maire inshallah rabbi man nak en tant que soxna sumay wax peut-être suma waxe para dañ ni limi jabaram la wala jabaram la mais nak adama mom fi ñepp jaar rek fofu lay jaar depuis ma and ak mom ba bis bi di musuma am ci mom luma nakari musuma joylo musuma metital musuma nakaral bañ nako ba sama yaay des fois daf may wo téléphone sax nan ma yow de ci yow la am dom jo xamanteni mu ngi sey ak borom kërëm te musuma ay wo joytuma ni ma sama jëkkeur def na ma li sama jëkkeur def na ma la te nonu mu ko ko waxe nonu la amé musuma and ak mom ci xarma yalla suné wa waw la suné dedd la suma né wa waw la suma né dedd la am nañ ben complicité bo xamanteni ni ma sha Allah yalla na jëm ci kanam bëgg na ma yërem na ma yirnama jappalenama ci mbirum keur joyuma dara namuma dara kuma ñewoo rek ñewoma li war ci man yépp mu ngi koy def ba def lo xamanteni su ko neexon sax mom bañ ko def kon nak kuma gëreem la kuma sante la kuma ñaanal la yalna suturam yag yalna jammam yag yalna terangam yag ndax lool yépp su amé ñun ñoko am ndax yeureum na doomu adama même budul li ñu doon jabaram adama ci bopam mom la yalla bindé mu am xolu yeurmandé kep kuy doomu adama su la gisé fonk na la taral nga la sagal na la bu sañon ñeppay réussir bu sañon ñepp dañuy arrivé bu sañon ñepp dañuy nekk ci jamm ba ci ay doomam ay rakam ay magam yaayam mom kenn waxale wuko so bëggé adama melara rek defalu nakar yaayam jour bob mom do nek ci jamm do nek ci salam yamale wuko ak dara ci aduna lol nak mën nañ ni sax moko may tay li mu am parce que dañ ni la so topotewé sa yaay bëgg sa yaay lu bare yalla dina la ci jappalé ay domam nak mom waxalé wumako xifuñu maruñu raflé wuñu lu mën ci di len topato mu ngi len di topato lu mën ci di len bégal mu ngi len di bégal fan yi nga xamanteni nak mom temps mom mu ngi ci liggéey Dakar mu ngi ci politique xawna wañé ko bu baaxa baax ba jot bi nga xamanteni war nako am sax ak ay domam daf koy metteulu ndax néna temps bi ma len wara consacrer wuma len ko kon yeen ñi nga xamanteni yeen samay soxna suma sañon ngeen djégé len parce que amour paternel ak amour maternel dafa am lu muy def ci xalé bu len di sori man bëgg na ko mais sama temps ak sama jot ñoma ko mayul day tok ba guddii ndax heure bi mi ñew day fekk farmata nelawna heure bi mi xey day fekk farmata yewogul des fois nak mu xëcc ko ben instant ñu tok waxtaan papa dom
mu xawa jema rectifier lo xamanteni neena mom leer nako ne manquement amna ci digeentem ay dom mais nak ñun ñu ko ci jappalé ci côté bobu neenañ ko mëno nek ci jaamu soxla yi bëgg ni li nga bëgg ci sa kër lepp ding ko matalé c'est impossible ben nit nga do ñaar do ñatt mais ñun luñu mën ci suñu kem talay carton dinañ ko def ta say dom xarabuñ la ben yoon parce que lepp luñ soxla yaangi ci donte temps bi ngay wax pour togg ak ñom defoko mais ci côté topato éducation nourriture leneen ak leneen lepp mo ngi ci ay jabaram tamit day ñew diñu balu ak amel na len ak nangam maniko li ak amu ci parce que li ngay wut du sa intérêt yow kessé li ngay def jihad la parce que fekk lo xamanteni ñepp dañu sonn nga ni di nga def le tout ba ñepp nek ci jamm lolu jihad la ko la ci jappalé rek tiyabo bang cey am mom da cey amalé ni nga xamanteni nak mom lay wut fan yi muy mairie gossas deureum dugaluko ci leneen ak leneen dugaluko ndax bu doon xaaliss limuy dundu ni mën na ci dundu ba ay setam ak ay leneenam dundu ci mais gis choona bi wa gossas di dacc ndax ku jël sa tenue nekkon préfet summi sa tenue wara nek gouverneur wala nek leneen nga jël sa tenue tek ko fele ni damay ñew dugg ci terrain politique ku nek ak li nga xam ni mu ngi ci lu ne dinañ la ko waxal lu ne dinañ la ko sosal lu ne dinañ la ko pexel lool yep nga anguko ni dama ñew pour dimbali sama askan kon koku askan gogu buñ ko delotul ñukkal nañ ko baye mu dem mais amul baat bu ñaaw buñ ko wara sanni amul leneen lu bon luñ ko wara waxal ndax mom motax muy def sacrifice pour dimbali len adama so waxe mu ne man lima am gossas la dama bëgg tay gossas gogu ma lebalon ma deloko bor bi li moko duggal ci politique jema ñew sukkali gossas ba sukkali walé fenen sédé yalla ak non diko nodd ñew sukkali gossas sukkali fenen fudul gossas lolu moy ambition ci Sénégal bañ nako ba des fois da ngay duggal ben statut sax ñenen ci biti nan la bayel bo diké nan adama gossas wa adama c'est international nekkunu national sa mais international parce que adama yamul gossas yamul Sénégal mu ngi fep partout dans le monde te lepp nak moy lu jëmele deukam kanam lu jëmele fenen ak fenen kanam mom ci lool rek lay dox manam nit de développement la adama suy and ak yow ñaari wër ñetti wër gisul ci yow changement sax daf lay méré parce que lan mom lolou moy vision néna mom kuy dindok mom di and ak mom ñaari wër ñetti wër dafa wara gis yow changement ndax mom lolou mom la gëm lolou la xam liggéey kat la ñafé kat la jambar la kuy wër jambar bayam ci adama diallo man nga depp li mu deugmal nak mi élection locale yalla nako ci yalla defal ndam lu seddu guy yalla may ko ci commune ak département ak ay collaborateuram yépp ñi démé andu naw la yalla neen yalla may ndam ñom ñepp tamu seddu guy jik ñu ñun ñepp ñu féké ko total ci barke sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam Adama Diallo de ñun ñoy yaaya ngay nuy ngay sant ngay gërëm fu mëna toll amna ni kenn dune Adama Diallo ñaké na ma kersa kenn dune Adama Diallo def na ma li kenn dune Adama Diallo def na fi li musuma ko dégg té man ma yaaya ci sama loxo yi la jaar ñun ak yaaya ñom benn lañ da doon and gudd ak bëcëk bo bëss niki tay bobu sax yaakaruñu won sax sama seen du dem dem seen kër ndax bobu sax yu dogul ay min ak yaayam ñoom la ak faay mi kër waya da kër la min sow kër yara jall ñun ñoo bokk suñu lepp ñene yépp suñu loxo lañu yaraw ñun ñoo leen yaak ñu doon dem liggéey bañ wacc suñu wacce ñom ñep suñu wax matel daas ñew wo pap lamine sow mu nek kay 800 pap dem wo babu yar yalla yalla nako yalla yeureup mu nek kay 800 pap ñom ñoo bok seen lepp ñetti kër yi ben lañ billahi wallahi kenn mosul leen deggal dara wallahi kenn mosul degg ci dara yar ak teggene
ak l'islam lañ leen xamé ci mom lañu am ak yar ñakku ñu kër ci kenn ñoo yar am nañu téggine am nañu jamm ci dipi ci man ak ci kenen yépp nak dipi ci man ak ci sama njabot sama sété ngi ni ci kër baye jall bi jaari la min mom moko jur bam fay kenn xamul won sax ndax dana ko tan bobu ñun ñoy bok suñu lepp anak ma aji mal e ñoo bok suñu lepp adama jallo dal yar ak te gis lañ ko xamal ak teranga bu ma fekk fu ñu mëna taxaw adama jallo mu taxaw suñu lepp adama jallo mu suñu jenn adama jallo mu suñu def dara dul jamm ak salam lay sakka billahi wallahi wallahi ñoo ngi koy ñaanal yalla nek ni muy yootu yalla nako ko yalla jotali ci barki sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam yalla na tok bañu sargal ko ci ko meere ba ya barki salatul fatiha adama jall xawma dugg ka soow yalla na la yalla lafal ciat yi barki ya rasulullah dama jall yalla na la yalla tete yi ba turu yalla sun de lol lañ xam ci adama jall wax deug yalla xamnu ci mom budul yar ak teggel adama jall musul joylo ben ma adama jall musul goni ñew mu ne adama jall dugur nam lolou moko ga kenn du seen gis na musu bop adama jall bu wacce ecole neega kayam kawlala jeexna mom amul taxwal amul dara mom bu wacce mu nga ci neega ak kayem ak ko la la mo sonne yek ted do bis dikit ay nak andal lima xam lima koy ñaanal yalla nañu dund bañ ko sargal ci ko meere bi ya barki ya rasulullah yalla nako yalla jappale yalla nako yalla jappale ci limay bokk yalla nako ko yalla jotali ci ko alhamdulillah rabbil alamin sa bu ñu julle ni ngay ñaanal ande boma gis ak boma gisul yep ñaan bi mom so yebo talal say loxo man may mëna saw mala ko wax boor gi yalla jall mu nga tay ngey jaan yalla wallahi billahi sa bu ko fekke ci place lu mu soxla dina ko fa am mala ko wax man mala ko wax njabotam tabarkal yalla dalen yalla la fal ciat yalla dalen yalla la fal ciat ak mbolam ñi ñi bot yep yalla na len yalla dimbali na len yalla jappale anama yalla dal yi mu yewatu yalla nako ko ko yalla jotali te yalla mon nako dem nako def adama yalla yalla yo alla waluma yalla yo alla suhuruma yalla yo alla wa ma tete yalla yo min bur hanara den du mir ya barki sayyidina muhammad adama jalla yalla yo alla waluma yalla wata gañu dañ sangum ya alla musulmay dem gal bon ga ya alla musulmay may ta kon ya alla musulma musiba je bala limmi hakkunde asman lesidi yalla yo alla wora dir ma hen ya barki ya rasulullah adama jalla koko njongoto da yalla yo alla yonguma do ya barki salatul fatiha ya barki inde alla ya barki makkah madina yalla yo alla suhuro ba asaytan yalla suhuro ma say say yalla musulma non yalla musulma yo alla ren ma ren be sumu ren be jul fof yo alla jaggiran on e mbolam gon ciagal ma fof yo alla suhuro dum adam jalla min fof min nyaago yalla yo alla yongu mako nit takko a dunya ya barki ya rasulullah yalla yo alla hum tahajjudi fof yo alla jaggiran ma yagir fole bi jul fof ya alla waluma ya alla aynuma angay nako mom ya alla aynu annabi joxna ya alla jukku en am na ya alla jukku nir ni jukku nir na ya alla wat say say rek hakku ni me def
yo Allah wadani dum wana yehino makka inshallah rabbi ma rutto ton.